واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنام وخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راصدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا وبكلامي وبالإصارة اهد مريدا يطلب الإنارة. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen baalu àq te di leen ko baal te ñaan yàlla mu boole ñu baal ñun ñëpp. di nuyu bu baax a baax itam Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam ba lépp loo xam ne naal na ko summ ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam tam ànd ko mboolem mbokki jullit yépp rawatina itam mbokki taalibe yi ci sumbam yu rëy yooyu nga xam ne itam bokk na ci yooyee muy barab bii nga xam ne ci sumbam yu rëy yooyee la bokk te sama classe gi nekk ci barab bi di fi sàkkoo xam-xam di ko ñaan yàlla di ko ñaanal yàlla suñu borom lépp fekk ko fi ba lam ci yéene ak lam ci bëgg mu amee ko nam ko bëggee mbaa sax mu kawe njortam tam ànd ko mboolem jullit ñi waaye rawatina itam mbokki taalibe yépp naka noonu itam dañuy ñaanale mboolem suñ mbokki taalibe yi waaye suñ mbokki jullit ya nekk ca màgg suñ borom nangul leen seenu aj te lépp loo xam ne def nañ ko ci ak jaamu yàlla waaye lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek suñ borom nangul leen ko te maanaam jotale yool bi ci mboolem jullit ñëpp. ginnaaw loolu nag tey ñu fas yéene ñëw ci thème boo xam ne bu am solo la surtout ci jamono jii nga xam ne sax moom lañ ko tànn muy li ñuy tuddee as-sadaqa muy saraxe mu ñëw ci jamono joo xam ne itam mat naa bàyyi xel lool ndax bis bu tedd bii nga xam ne moom lañ jublu te yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm muy tabaski bari na ci yoo xam ne thème bii ñuy bëgg a waxtaane buñ ko ca taxawee woon yu ci bari dana wàññiku way laa dana woyof bu baax a baax ci jullit ñi muy nekk ci bis yoo xam ne itam bis yu am solo la te itam bari lool itam ay ngëneel yu ci nekk ni nga xamee noonu la ñuy waxee ne fukki bis yi mujj ci Ramadan seenu guddi moo gën ci guddi yi fukki bis yi nga xam ne mooy fukki bis yi njëkk ci tabaski itam seeni bëccëg wax nañ ne moo gën ci bëccëg yi kon dañoo nekk ci ay bis yoo xam ne yu am solo la rawatina itam maanaam bisub tey jii muy loo xam ne itam moom tam bi bari na yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci yoo xam ne buñ ko taxawee woon moom saraxe yu ci bari mën naa daal di saafaraw saraxe nag nekk loo xam ne lu am solo la waaye bari itam ay ngëneel lool yu ca nekk yoo xam ne nit ki xam ko dana baax lool ndax dana tax mu sawar ci waaye dana tax itam mu gën koo jox yitte moomat moog li ñu tuddee al infaq maanaam muy dépasser alal ci yoon yàlla nuroo nañ lool waaye moom it naka noonu la mel ci am solo gum am solo ak jokk ak mbokk ak lu ci mel ne maanaam liggéeyal jullit ñi yooyu day ay mbir yoo xam ne lépp luy aw yiw ak lu mu mën a doon boo xoolee maam génn ñu yii nga xam ne day mel ne kon mbooleem njariñ yëpp maam dafa dajee ci ñoom ndax sëriñ Tuubaa boo demee ci téere bi ñu tuddee Masaalikul Jinaan da caa wax ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ba suñ boroom gàcc siraat ci kaw sawara nee na ba nit ñëpp di jànkonteeg ay njàqare nee na suñ boroom day woo ñi doon liggéeyal jullit ñi daan leen yéen ana ngeen nee na jullit ñi daa ne wuyu ci coobare suñu borom daanaka ñu ngi nii ñoom ñu doon liggéeyal jullit ñi suñu borom ne acci ñëw leen dugg àjjana yéen moom du ngeen gis ab coono du ngeen gis itam maanaam fitna kon loolu rek tegtale na am njariñ moom maanaam taxaw ci liggéeyal jullit ñi ana foo xam ne waqila in adaru yowma albaari wadriba shiraatu fawqa annaari wa kaabada alwara
jawa wal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yu'maruuna lil jinaani musriin bi ay yuqaala lahum ubdul janna bi xayri mianatin wa xayri fitna. kon loolu day tegtale njariñ boo xam ne liggéeyal jullit ñi maanaam mi ngi ci. lii tegtale itam ne saraxe lu am solo la mooy sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne dikkal na leen di leen laaj te fekk ngeen yor loolee mu leen di laaj nee na ni ngeen ko jox sotti ko ci kawam ba mel ne ab taw. daan na itam yéen ñi nga xam ne suñu borom da leen a dénk ngeen yor loolee mu leen dénk bu leen ko denc mukk ngir ragal a ñàkk wala ngeen koy bañ a joxe. ndax nee na suñu borom mi nga xam ne moo leen ko jox bu ngeen ko joxee te jëmmam rek tax day dañ leen ko wuutala lu ko gën fuuf te loolu alxuraan moo ko njëkk a digal ndax moo wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. maanaam mooy lépp loo xam ne dañu ko dépassé ci yoon yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy li ngeen joxe rek loolee suñu borom maam dañ leen ko wutalal lu ko gën fuuf. kon loolu tegtal la ci njariñ loo xam ne saraxe itam am na ko. li koy tegtal ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ñett ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam xalaa kulli haal ñoom àjjana leen jëm. daan na ñett ñoo koy jiitu mooy borom kër ba nga xam ne moo digle ñuy def sarax ba. borom kër ba nga xam ne moo wax waaye laa moo digle ba tax ñu mën a taxawee sarax ba nee na kookee ëllëg yowmal xiyaam kenn mënu ko tee tab àjjana. daanaka ci topp mooy kan mooy soxna su baax sa nga xam ne moo ko doon toppatoo di ca sonn di ko yëwénal ba loolee mën a jàpp ni kooku itam nee na ëllëg yowmal xiyaam kenn mënu ko tee tabbi sawara te astafurla kenn mënu ko tee tabbi àjjana. ka ca des itam mooy nag mindaan ma nga xam ne moom moo ko jottali sarax ba nga xam ne kon day mel ne képp ku sa loxo laar rek yow moomee maanaam ca di nga bokk ca yiw wa maanaam da nga bokk ca ñi nga xam ne ñooy tabbi àjjana. waaye dafa wax ne inna laa yadxulu bi luqmatil xubsi wa gabdati tamri wa misluhu mimma yanfaul miskina salaasan aljanna zahibul baytil amru bi wa zawjatul musliha wal qaadimu lasi yunawiluhu al miskin. kon loolu day tegtale itam ba tey ngëneel loo xam ne am na ci saraxe. te maanaam gàttu maanaam tabaski bii ñuy wax daanaka kenn mënu cee def dara lu may saraxe ndax kenn mënu cee jaay dara kenn sañu cee itam jaay dara donte sax nit ki dalee feesal sañoo koo fay fi ne ci yàpp tabaski wa la nga man rek mooy lan mooy ngeen juboo ci alal nga fay ko alal ja boo noppee nag ba la soobee sañoo koo sarax. kon loolu day tegtale rek ne sarax moom maanaam li ci nekk ci ay yiw ak i njariñ kenn xamul lu mu toll. ndax gàttub tudd gàttub maanaam tabaski liñ ci tere yëpp mennum sarax képp lañ maye maam liñ ci def ndax yow maam sañ nga koo jël say dëkkandoo nga may nga sarax leen ca waaye laa sax sa maanaam mën ngaa jël ab gàtt maanaam defal ko kado sa dëkkandoo wala yu mel noonu. te boo bëri na yu ñuy taxawee itam yoo xam ne ñun ñoo ko teggoo suñu bopp ci tabaski waaye maanaam l'islam maanaam diisaliwu ko noonu. ndax da ngay gis génn kër goo xam ne mën nañ faa rey fukki xar laa wax mën nañ ko faa rey te am na ku nekk ci seen wet koo xam ne mennum xar sax amu ko te moo ne kër googu day mennum xar képp buñ faxe woon ba jox ko kilifa ga mu rey ko yéene ca waa kër gépp ñëpp am nañ ab tabaski. kon day mel ne kon bunt bii muy buntu saraxe buñ ko taxawee nañ ko war a taxawee lu bëree bëri mën na ca daal di saafaraw. ndax kër goo xam ne maanaam benn kër ñu bëgg faa rey juróomi xar waaye laa ñu bëgg faa rey fukki xar buñ jëloon juróom-ñeent ya wala ñeent ya joxe ko ña amutum xar kon ba lu bëree bëri dana saafaru. te loolu li muy tegtal rek mooy ñeewantug lislaam loolu li muy tegtale mooy ñeewantu goo xam ne lislaam am na ko ak ñeewantu. te bëri na yu ñu toggoo yoo xam ne itam ñun ñoo ko teg suñu bopp waaye du lislaam ndax alxuraan moo wax ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. kon loolu day tegtale ne bëri na yu ñu toggoo ci bis bi rawatina yoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ko teg suñu bopp waaye sariya teguñu ko. saraxe nag nekk loo xam ne lu bëri ay njariñ la mu nekk loo xam ne nag du ceeginu nit ki day am alal rek maanaam day am lu ne gàññi door koo mën a def déedéet maanaam nit xelam mu sell képp mën na cee sukkandiku maanaam ngir def sarax bii ñuy wax. mu nekk loo xam ne nag bëri na lool ay yiw yu ci nekk te maanaam xam loolu dana tax nit ki itam gën cee farlu waaye gën cee itam maanaam mën a bàyyi xel ndax bokk na ci njariñ yooyee mooy nit ki sarax bu defee ab sarax rek suñu borom maanaam dana ko wattu ci mbooleem balaa yëpp
bokk na ci yooyee nga xam ne nit ki bu taxawee ab sarax suñu borom dana ko ca wattu muy deegu ñaaw bokk na ci yooyee muy deegu ñaaw suñu borom dana wattu nit ki ci deegu ñaaw ci sarax boo xam ne maanaam def na ko bokk na ci yooyee itam maanaam mooy nuur ci ay bakkaar mooy koo xam ne maanaam moom dafa sëgg rek ci ay bakkaar du ca jug sarax bokk na ca lay tax nag mu mën a siggi ca bakkaar yooyee mën a delluwaat ginnaaw tuub sarax bokk na ca maanaam la koy may ba tey bokk na ci sarax njariñ yi nga xam am na ko mooy day musul nit ci tooñaange bu ñëpp buñ doon tooñ ñëpp itam yow mi koy taxawee kuy tooñ itam maanaam dala fi rombu jàll bokk na ci njariñ yooyu itam mooy dana musal nit ki ci ak naagu nag muy loo xam ne alxuraan ci jëmmi boobu mooy ko njëkk a tere ndax moo wax ne laa taqnatu min rahmatillah maanaam bu leen naagu ci yërmande suñu borom bakkaar bu ngeen mën a def lu mu rëy rëy bu leen naagu mukk ne suñu borom mën leen koy jéggal ah kay saa yu ngeen dellee ginnaaw tuub rek suñu borom mën na leen jéggal bakkaar yooyu ndax inna allaha yaxfiru sunuba jamian la wax kon lu mat a taxawe la bokk na ci yooyu itam mooy day musal nit ci dog ak mbokk nag mu nekk loo xam ne jëmmi mbokk sëriñ mag bi danaa wax ne mbokk nee na nanguwuma lu ko féete kaw mbokk comme ak fiir la nee nanguwuma lu ko féete kaw na nga xamee ne ak fiir lu ko féete kaw alko nee na maam mbokk comme noonu la nee nanguma dara lu ko féete kaw te nee danaa wax naan mbokk itam alal yàlla te kenn bëggul ko sàggane sa alal kon loolu lépp lu lay nag musal ci doggoogee kon loolu mat naa fonk te alxuraan itam dane innal mu'minuuna ixwa jullit ñëpp ay mbokk lañ bu ca yemoon sax mu ne waaye fa aslihu bayna axawaykum na ngeen yéwénal mbokk googe kon lépp loo xam ne day tax nit ki mën a yéwénal mbokk gi suñu borom doxale seen diggante loolee def ko mat naa maanaam bàyyi xel te mën naa itam taxawe ndax ndigalul alxuraan la bokk na ci yooyee nga xam ne ba tey moom saraxe da koy def muy dana musal nit ki itam ci deegu bette waaye dana musal nit ki itam ci mujj gu ñaaw mujj gu ñaaw itam lu jara maytu la ba tax ne sëriñ bu mag bi itam daan na ko ñaan ci muslu ci ak ñaan suñu borom mu musal ko ci waltus bi naa wa qawwinaa wa kullanaa wa hab lanaa husnal xitaami rabbana maanaam nag ñu may mujj gu rafet kon lépp loo xam ne day womma nit ki jëme ko ci mujj gu rafet kon loolu mat naa bàyyi xel te sarax yooyu ci la bokk na ci ba tey njëriñam mooy benn sarax boo xam ne nit ki taxawee na ko rek dana ko musal ci juróom-ñaar fukki deew yu ñu ñaaw nit benn sarax bu mu sarax rek mën na koo musal ci loolee waaye bokk na ci ba tey mooy dana far merum suñu borom moom saraxe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-sadaqatu tudfi'u xadaba rab wa tudfa'u miitatu suu maanaam saraxe day far merum suñu borom ba noppi maanaam day jañ maanaam deegu ñaaw waaye naka noonu itam maanaam day far ñaawteef yi nga xam ne nit ki da koy def ñaawteef yi nit kiy def saraxe itam maanaam da koy far ndax ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-sadaqatu tudfi'ul xati'a kama yudfi'ul maa'u naar maanaam saraxe day fay aw ñaawteef ni nga xamee ne ndox noonu lay fayee sawara ba tey bokk na ci njariñ yooyu nga xam ne moom amee na ko moom sarax ëllëg yowmal xiyaam wax na ne ñetti ker moo fa am te muy bis boo xam ne itam ku ne soxla na fa ker bokk na ci ker yooyee mooy keroog aji saraxe kon jëf la joo xam ne daal maam bàyyi ci xel ak taxawe ko dara ëpp ko solo bokk na ci njariñ yooyu ba tey mooy dana saafara tawati nit ki tawat yi nga xam nit ki day jàngoonte ak moom saraxe maam dana ko saafara te ku ne xam ne ne ñun suñu jamono ji waxtu wu nekk ñuy dégg maanaam ay tawat yu bees nga xam ne boo dégg tey rek ba léegi nga dégg beneen boo xam ne bokkut ak moom kon day mel ne buñ taxawe woon tomb bii rek defe ko nañ ko diglee ñu ci ëpp ci ñuy jàmbat mën naa daal di saafaraw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne daawu mardaakum bi sadaq maanaam seeni tawat ni ngeen ko saafaraa ci saraxe kon buñ ko doon taxawee bëri na ay tawat yu ñuy jàmbat yoo xam ne maanaam duñ ca daal di àgg bokk na ci njariñ yooyu itam maanaam dana tax suñu borom jéggal nit ki ay bakkaaram moom saraxe dana tax suñu borom jéggal nit ki ay bakkaaram waaye itam day laabal alal ji nga xam ne dara nekk wala maanaam doy doomu aadama tax ba tax ay lënt am ca bokk na ca la ko mën a laabal muy saraxe dina ko laabal waaye itam moom saraxe day jañ mboolem balaay ak mboolem tawat yëpp mboolem balaay ak tawat yi saraxe maanaam da koy daal di jañ naka noonu itam maanaam day yaatal wërsëgu nit ki day tax nit ki wërsëgam gën a yaatu nu wërsëgam toll rek booy tax maanaam nit ki buy taxawee sarax nu wërsëgam toll fu mu ko fekk da koy gën a dolli waaye itam day barkeel itam alali nit ki
da tax maanaam nit ki alalam barke man caa nekk nga xam ne lu mu dugg rek barke maanaam da ca daal di tasaaroo waaye day wattu nit ki itam ci kóolite maanaam day may nit ki maanaam kóolite ci mbooleem maanaam alkani yëpp waaye itam dana tax ëllëg yowmal xiyaam sa xisaab nekk loo xam ne lu woyof lay doon waaye itam dana diisal balaas maanaam dana tax ëllëg yowmal xiyaam bu suñu borom di peese balaas mu nekk lu diis a diis ndax alxuraan dafa wax ne fa man saqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun képp koo xam ne ëllëg yowmal xiyaam la ñoo peese ay balaasam mu dis gann kookee de ni ngeen ko boole ca way tax ña maanaam ca way tax ña la bokk waaye nag wa man xaffat mawaasiinuhu fa ulaa'ika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun maanaam ñi nga xam ne ñoom dañoo tee seeni balaas mu woyof tooy ñooñu de ni ngeen xam ne ca way perte ña lañ bokk kon moom sarax dafa bokk ca la nga xam ne day diisal balaas yooyee yàlla nañu ko yàlla defal mu ne bokk na ci yooyee ba tey itam maanaam dana tax sa jéggi siraat mën a woyof tooy yu waaye itam dana tax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom yëkkati say daraja waaye itam bokk na ci njariñam nga xam ne jàpp naa ne ab jullit amul lu muy sàkku lu gën loolu muy ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom sarax da koy maye te ab jullit sëkkuwul ci adduna mbaa mu am lu ëpp lu gën maanaam ngërëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax alxuraan mu ne wa ridwaanu minallahi akbar ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy te yaakaar naa ne jullit bu ne loolu lay ñaan yàlla kon taxawee sarax bi bokk na ci la koy yombalal waaye bokk na ci itam day tax mu mën ca jot bokk na ci njariñ yooyu ba tey mooy dana tax iblis dëkk aw mer dana tax maa iblis dëkk aw mer iblis moom nga xam ne suñu borom moom da koo dàq ci yërmandeem te dàq boobu mu ci dàq itam moom fas yéene ci wéet li mu bëgg rek mooy am ay àddandoo ëllëg yowmal xiyaam ca buñ koy duggal ca sawara yàlla ñu ci yàlla musal bokk na ci ba tey njariñ yooyu nga xam ne saraxa dina ko def mooy dana tax nit ki mën a am ñaanu fuqaraa yi ak masaakin yi loolu moom misaal mu gàtt la boo génnoon fii rek daje ko aajowoo nga sàkk ci li la suñu borom jox ko rek mu tàmmil laa ñaanal te loolu saraxe bokk na ci maanaam li koy maye ba tey bokk na ci njariñ yooyu nga xam ne sarax am na ko mooy ëllëg yowmal xiyaam maanaam day tax nit ki ñu mën a ful ay yoolam nga xam ne bu indee benn sarax dana tax ñu defal ko fukk ba indee fukk sarax dana tax ñu defal ko ñaar fukk kon loolu taxawee ko du am solo la waaye nag yi yëpp rek ngir maanaam nga mën caa àgg day fekk ba nga koy def it nga ànd ci ak sellal ndax alxuraan dax ne wa maa amiru illa li ya'budullaha muxlisina maanaam digalu leen ak jaam yàlla lu dul lan ngeen sellal ko kon jaamu yàlla gii ñuy wax it lu mu baax ak maanaam tiyaabe jeeg yool bi lu muy rëy ngir nit ki def ko am ci lii ñuy wax da koy def te ànd ci ak sellal mooy def ko rek te yàlla tax waaye saraxe ngir ne kat dañ laa digal na la saraxel ndax maanaam boo ko defee di nga mucc ci diw sangam wala ba laa boo ko defee da nga mucc ci balaa sangam loolu rek tax ngay saraxe loolu taxul ñuy wax waaye da nga koy def te yàlla rek tax nga xam ne séntuwoo ci lu may fayog suñu borom saraxe li ma wax léegi rek nekkul nag loo xam ne nit ki day am alal ndax boo xoolee day mel li ñu wax yëpp rek nit ki day am lu ne gàññ illaa day am lu nekk ci poosam mu mën caa jël joxe nga xam day mel ne kon day mel ne bu ñu yemoo foofu day mel ne kon saraxe ci loolu rek la ko nit ki mën a defee mooy day am door ko man déedéet waaye saraxe nit ki am na jëf yoo xam ne taxawe ko dana tax mu am yoolub sarax dana tax ki jël alam joxe yool ba muy am jëf ji ngay am na jëf yoo xam ne boo ko taxawee yool bu toll noonu képp ngay am li ma wax rek nit ki xelam mu rafet képp mën na cee maanaam amee yoolub sarax ndax nit ki nga xam ne danga koo labiré lu baax te yàlla rek tax loolee rek day tax a taxawaayu sarax kon xelum nit ki képp nit ki mën na cee amee yoolub sarax te loolu li muy tegtal rek mooy maanaam yërmande suñu borom loolu lay tegtale ndax bu fekkoon da koo bàyyee ñi nga xam ne dañoo am alal kon day mel ne kon yool bi ci ñi am alal képp la yam waaye mu ne déedéet moom yéen ñi amul alal itam ay jëfe ngi nii yoo xam ne bu ngeen ko taxawee yéen ak nga am alal képp yéen a ca yam bokk na ci jëf yooyu muy yan mooy julli ñaari rakkaay yor taxawee ñaari rakkaay yor képp maanaam ku ko def yaa ku jël alalam sarax ko yéen ñaar bokk ab yool naka noonu itam diggante boo xam ne dafa ñaaw way laa mu yàqu nga taxaw ca ngir yewenal ko def ca sa kem kattan ba diggante boobu baax loolu rek day taxawaayu sarax naka noonu itam kabbaar bu nit ki kabbaar wala sabbal gum sabbal loolu rek day taxawaayu sarax ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fa kullu tasbihatin sadaqa wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa kullu takbiratin sadaqa loolu moom boo demee ci Sahih Muslim da nga ko ca fekk mu wax ne maanaam
bépp sabbal bu ngeen sabbal loolu saraxe la waaye gépp sant yàlla muy alhamdulilah bu ngeen wax loolu saraxe la gépp taxlil bu ngeen def muy laa ilaha illallah loolu maanaam saraxe la bépp kabaar bu ngeen def muy allahu akbar loolu itam maanaam saraxe la naka noonu itam bépp jéego boo xam ne nit ki du koy jéego jëm ko ca jàkka ja loolu rek saraxe la ki nga xam ne maanaam saa yu julli jotee mu jógee këram waaxu ba ñëw ci jàkka ji diggante boobu muy dox jéego yooyu rek loolu saraxe la naka noonu itam fekk maanaam luñ wàcc ci kaw yoon aw tiflit wala xaraxtanuk wala yu mel noonu nga suul ko ba laa nga fegal ko ba kenn du ca taq loolu rek maanaam day taxawaayu saraxe naka noonu itam di wax ak nit ki wax ak moom ci waxin woo xam ne wu teey la waxin woo xam ne it maanaam wu nooy la loolu rek maanaam day taxawaayu sarax loolu la maanaam suñu wolof yi di wax naan baat bu teey rek day taxawaayu sarax maanaam wax ak nit ki ci wax joo xam ne wax ju nooy la loolu rek day taxawaayu saraxe naka noonu itam maanaam setal jàkka mooy taxawee ko ci lépp lu ko yéwénal moo xam ci setal ko moo xam ci bare ko moo xam ci deñal ay takk-takkam lépp la loo xam ne maanaam ñee julli si dana tax seen julli si googee mën a yéwén mën a jàpp ni taxawee loolee day taxawaayu sarax naka noonu itam leeral ay lampam bu fekkee lamp yi dafa lakk nga fexe ba sensé ko waaye la bu ca nit ñi nekkee te aajo woo ko nga taalal leen ko loolu itam ba tey day taxawaayu sarax naka noonu itam digle lu baax nit ki digal ko lu baax lu koy jariñ loolu rek day taxawaayu sarax waaye wattandikoo ko maanaam lu koy lor maanaam lor rek day taxaw ba tey taxawaayu saraxe naka noonu lépp loo xam ne nit ki da koy def itam ngir maanaam wattu deru boppam loolu rek day taxawaayu sarax buñ la bëggoon a boole ci way nay ya ngay joxe ngir bañ la caa boole loolu rek day taxawaayu sarax ndax loolu da ngay maanaam musal sa bopp ci aw ŋàññ loolu rek day taxawaayu saraxe naka noonu itam nit ki toggum toog jublu xibla te yéene ci ak jaamu yàlla loolu rek day taxawaayu sarax loolu day taxawaayu sarax naka noonu itam lépp loo xam ne luy lore la nga fekk ko ci aw yoon moo xam aw dég la moo xam itam maanaam móol la boo xam ne nit ki mën na ca sa fakka sala du ko bàyyi xel waaye laa luy lore rek nga fekk ko ci diggu yoon fegal ko maanaam ña cay jaar ba duñ ca loru loolu rek maanaam day taxawaayu sarax lii rek nag buñ ci taxawee dañuy jàngat ne suñu mag ñi moom kenn maanaam gën leen a xam ab yar ndax kenn ku nekk ñun rek xam nga ni lu mel nii daanaka say wajur ñëpp maanaam kenn ku nekk ñun say wajur maanaam daan la ko digal ci maanaam boo fekkee li loolu ci dugub yoon wala mel noonu na nga ko feggal te moo ne ba ñu koy digal xëy na sax ñun xamagul lii moo tax nga xam ne kon ñoom amuñu morom maanaam ci ab yar naka noonu itam bokk na ci njariñ yooyee mooy fekk koo xam ne ay bëtam neexut ci aw yoon te mu wër ne la boo ko bàyyee mën naa sànku ci kaw yoon woowee nga jàppale ko ba teg ko ci yoon wu jub waaye laa nga jàppale ko ba àggale ko fa mu jëm loolu rek day taxawaayu ab sarax naka noonu itam sukk ci aw ñam sa moroomum jullit romb la nga woo ko ca bokk ak moom ñam woowee te yàlla rek tax loolu itam ba tey day taxawaayu maanaam saraxe naka noonu itam ba tey itam maanaam di wax ak nit ki ab jullit wan ko maanaam kalam ngoo xam ne gu belli la wa illaa maanaam di ko ree wa illaa booy wax ak moom ngay wax ak moom ci baat bu nooy ngir rek ne moom ab jullit la maanaam bañ a maanaam ñagasal sa kàddu ci moom loolu rek ba tey day taxawaayu sarax naka noonu itam teral ab jullit nit seet si la wala yu mel noonu nga taxawee ci teral ko loolu itam ba tey day taxawaayu sarax naka noonu nuyu ab jullit nuyin woo xam ne dafa ànd ak di ko muuñ nuyin woo xam ne dafa ànd ak itam maanaam wan ko kanam gu leer kanam gu belli loolu itam ba tey day taxawaayu sarax waaye nuyu sa mbokkum jullit maanaam ñagasal sa kanam waaye laa maanaam di ko wane dama mer wala yooyu moom gënut ci ab jullit moom lu la mën a jàppit maanaam booy nuyu sa mbokkum jullit war nga ko wan maanaam kanam gu leer waaye itam war ngaa fexe ba maanaam mu bañ a xam dara ci yow ci ak ñagas gu nekk ci yow te di ko jaarale ci sa kanam naka noonu bokk na ci itam yooyee nga xam ne day taxawaayu sarax mooy nokkeel nit ki nga xam ne maanaam dafa nekk ci bànneex nga dem ndokkeel ko ca bànneex boobee mu nekk loolu itam ba tey day taxawaayu sarax naka noonu itam mooy li ma leen wax léegi rek nit ki nga xam ne danga koo tegtal maanaam yoonu maanaam aw yiw tegtal ko aw yiw ngir leebere ko
loolu itam ba tey day tax a taxawaayu sarax mooy nit ki xelam képp mën na coo sukkandiku ngir def maanaam kon sarax bi ñuy wax waaw nit ki nga xam ne yaa ko tane ci am xel nit ki nga xam ne itam maam yaa ko tane ci diine nga léebire ko lu koy jariñ loolu itam ba tey day taxawaayu saraxe naka noonu itam yebal nit ki ci foo xam ne bu fa demee aajoom faju nit ki nga xam ne dafa am aajo ñëw diis la ko waaye yow mënoo ko fajal waaye nag xam nga foo xam ne wóor na nga ko ne boo ko fa yebalee bu demee ñu fajal ko aajo joojee loolu rek ba tey nee na day taxawaayu sarax naka noonu itam dimbali nit ki ci aajoom sa kem kattan nit ki nga xam ne dafa am aajo ñëw sàkku ci yow ndimbal nga dimbali ko ci loolee def sa kem kattan nag ngir loolee faju loolu itam ba tey nee na day taxawaayu sarax mooy mu daarante ak nit ki maanaam mooy ànd ak moom ca la ko neex bu fekkee du ak mooy yàlla neen loolu rek ba tey day taxawaayu nee na sarax ànd ak nit ki ci li nga xam ne mooy la ko neex te loolee ko neex itam ak mooy yàlla amu ca mu daara ak moom loolu mooy mu daara maslaa googu rek nee na maanaam day taxawaayu sarax naka noonu itam di ñaanal nit ki ak itam di ko sàkkulul ak njéggal ci suñu borom subhanahu wa taala loolu itam nee na ba tey day taxawaayu sarax naka noonu itam bokk na ci yooyee nga xam ne nit ki da koy jëfe te jëf ji di taxawaayu sarax mooy ki la fekk ci ab robinet waaye laa mu fekk la ci ab maanaam bassin wala yu mel noonu daal foo xam ne dañ fay wute ndox nga jël maanaam baagam waaye laa nga jël sa talaam wala dara duyal ko ca ndox jox ko mu dem loolu rek day taxawaayu sarax naka noonu itam mooy ki nga xam ne dafa ñàkk dara tax ab xolam maanaam di fër-fëri ci loolee ginnaaw ba suñu borom defal ko ca xéewal mu sant ko ca loolee loolu rek day taxawaayu sarax ci fër-fëri googee nga xam maanaam xolam dana ko fër-fëri ngir ñàkk maanaam xéewal googee loolu bokk na ca lay taxawaayu sarax waaye suñu borom ba mu ko wutalee xéewal rek mu santaat ko ca xéewal googee fër-fëri googee rek xolam doon fër-fëri ci ñàkk xéewal ga loolu day taxawaayu sarax nit ki nga xam ne dafa dox ba aw dàllam dagg ñëw ci yow sàkku aw dàll wa illaa yu mel noonu nga jox ko yeneen dàll mu yeggale aw yoonam loolu rek nee na day taxawaayu sarax naka noonu itam sa mbokkum jullit mi nga xam ne dafa bëgg yëg ci dara waaye nag kattanam mayu ko nga jàppale ko ba mu yëg ca loolee wa illaa bu doon gone nga jël ko yégal ko ca kaw loolu rek nee na day ba tey taxawaayu sarax kon xam naa ne foofu lañ koy yamale ndax daa mel ne waxtu wi jot na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jal binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi